25 millions dëkk bi sàcc millions daf fee newatul ay milliards la ñun ñuy sàcc ñun 25 millions bu ñu soxlaa ñu jàppale ko seen campagne teewu fi kenn ci ñun dama ni leen li ci nekk mooy tey tontu naa leen ko parce que jarul journaliste bi ci poser question Khalifa Sall dafa jël alalu Ndakaaru jox ko waa Ndakaaru Khalifa Sall bëggul gis ko am problème mu ne lépp loo leen mën dimbalee ko Ndakaaru ci fête religieuse yi def leen ko pak bi ñu dimbali bu baax a baax doublé la ñu daan joxe Tabaski bi ñu doublé la ñu daan joxo bi perception di fay ba ci digg bi ni li ma fay kat dafa tolloog presque la ñu voté woon kon maanaam mënatumaa continuer di fay ndax lañ ma voté woon jeex na conseil municipal bi gaaw woote réunion ñu ngi ni toog ñu ni kon comme que dafa am mandat yoo xam ne ay nit a ko téye te saa yu ñu demee duñu fayeeku nañu def virement de crédit 140 millions ñoom dañoo jum di 25 140 la nañ def virement de crédit 140 millions bu ko defee trésor mën a continuer fay ñu yor mandat te fayeeku gu ñu kon ñi jotagul seen mandat kenn lekkul seen mandat kenn lekkul seen xaalis virement de crédit bi voté nañu ko mais bu yéexee dañ ko laaj préfet ci boppam moo ko validé gul pour jox ko trésor